أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرقام yéen waa kër gi Daaru Arqam maa ngi leen di nuyu di leen siyaara man seen mbokk Mor Binta Mbuub di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan yal na yàlla boole tawfiq ak taysiir ak najaa boole ca najaat fi diine wa duniya wal axira ñoo ci fukkeel ak juróom-ñaar ci leçon diggante Amiyata ak Naasi. Suuratul Asri mooy saaru bi nga xam ni dañu ko tudde takkusaan wala jamono. Masalan takkusaan waxtu sàggante la ba tax na yonent bi ne képp ku faat jullik takkusaan ca tey ko loo ma sa def ci yàlla lépp màbb na. ñeeni takkusaan asri bi lim ci nam mooy jamono ji yàlla yónni woon yonent yàlla Muhammad ñi gëm ko ñi weddi ko maanaam jantub dundu àdduna tàmbale na ca ba jant fenkee maanaam àdduna boo ko defoon benn bëccëg la tàmbalee fam sosoo bëccëg bi di dox ba takkusaan bi takkusaan jotee waxtu woowu ak jant bi sol lu ni day moo des ci àdduna jeex tukki ci la yàlla yónni yonent yàlla Muhammad nag di jëkkante balaa jant so mu xeetali róoyi bala ñoo tàbbi safara. kon ñaar yooyu yëpp firee nañ ko walaas bi Màkka la wàcc wala Madina di ñetti aaye. bismillahi rahmaani rahim walaas bi giñ naa ci jamono wala giñ naa ci takkusaan inna linsaana naka doomu aadama la fi xusrin wallahi mi ngi ci perte ci commerce am maanaam lépp boo ko defoon commerce mi ngi daal ci perte. boo seetee aaya bi yéefar yu mag yi nekkoon Makka feeñ nañu ci waaye jullit yi feeñ nañu ci. Seydina Omar feeñ na ci Abubakar feeñ na ci Seydina Omar feeñ ci waaye ki nga xam ne tam mooy Seydina Usmaan feeñ na ci Seydina Aliyun feeñ na ci. mu ne illa la si na ndare gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu. kon bu dee ci walaas bi jamono ji yàlla yonent yàlla Muhammad mooy takkusaanu àdduna muy jëkkante ak jant bi xeetali rooyi maanaam ñi weddi yonent yàlla Muhammad ñëpp perte nañu illa la si na amanoo ndare gaa yi gëm. ci jamono bu nekk nag Abubakar mi ngi foofu wa amiloo saalihaati te ñuy jëf ju yiw ñooñu day pertuñu. Seydina Omar feeñ na foofu Seydina Abubakar feeñ na foofu alalam lépp def na ko ci lislaam. ku mel ne Usmaan ibn Affaan feeñ na foofu. wa tawaasaw te ñu dénkante bilaq ci dëgg Seydina Omar feeñ na foofu. waaw wa tawaasaw te ñu dénkante bi sabri ci muñ ci topp yàlla ak muñ bànneexu mooy yàlla. waaw ak muñum nattu kooku Seydina Ali ibn Abi Talib feeñ na foofu.
kon daal wal asri ngoog imaamu saafi yi nee na bu yàlla wàccewul woon ci alquran lul saar wi boo ko xoolaatee kon dana doy sëkk ndax loo mën a wax rek loo mën a firi ak loo mën a wax loo mën a leeral day dugg ci diggante perte gaag la si na amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr alquran rek a mel noonu benn saar boo xam ne war naa mën naa tënk àdduna ak li ci biir waaw mi ngi noonu moom sootu asri yàlla nañu yàlla defal settantal ak dégg ak topp sootu umasati mooy saaru jëwkat ya mooy waylun màkk yàlla wàcc wala madina tisu ayatin juróom-ñeenti aayal bismillahi rahmaan waylun aw xur ca safara wala kàddu mbugal li kulli umasatin ñeel na bépp koo xam ne day jëwee gémmiñ di biiñ lu masatin ak képp koo xam ne day jëwee li nga xam ni mooy ay bët mag ñi daan ko firee diggante biiñ ak rekk-rekkal loolu nag góor gu bon gu jigéene moo ko man wala boog mbokk jigéen yi ñoo ko gën a man toog ak nit gisu la nga jàkkaarloog nit wane lépp luy defa ci moom wala ngay wax ak ki nga jàkkaarloon te fekk na kii toog moom ngay jëw mënoo ko tudd nga junj ko say tuñ muy biiñ wala saa say bët ba mu xam ni kii toog ngay jëw loolu nag yeneen ci yàlla musal nee na ñi nga xam ni dañ daan bare jëw yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ci la wàcc làmbaale jullit yëpp ku mel ni umayata ibnu xalaf ak walid ibnu muqira ca jëwkat moom dafa bon dafa nafiq dafa ragal rek bokk na ci danse yi nga xam ni moo nekk ci jëw boo jëmee ci sajdul xuloob Seydi Aj Maalik radiyallahu anhu wax na ko ndax yow dangay kontaane bis bu nekk ngay maye saw yiw rek lépp loo ma sa def ci jaamu yàlla boo tàmbalee ci derub nit di ko jëw rek malaaka ngi transféré say tuyaaba di ko def ca karneem di transféré la di ay bàkkaaram di ko def ci sa karne kon jëwkat jamono boo xamee ni dem na bay faatu du fekk yiw wenn wu ko yàlla dencal yowmal xiyaam bàkkaari boppam ak bàkkaari kam doon jëw képp mooy nekk ca téeréem ngeen ci yàlla musal bokk na ci yi génne nit ci lislaam diggante fen ak jëw ak rambaaj képp ku muy sa jikko ca tuubuloo ko man ngaa dem ba nekk ci lislaam sax yàlla rocci li nga xam mooy sa ngëm nga dee ci kéefër ñu tëral ca buntu jàkka ja nag di jullee jullit yépp gis ni ab jullit faatu na ñi ngi koy jullee fekk na kooka kàccoor la nafeq la yéefar la ndax bi muy dee deewul ci lislaam te jëw ak fen ak rambaaj moo ko yóbbe alasi mooy ki nga xam ni jamaa boole na dajale na maalan alal wa addadahu mu lim ko ngir xew-xewi jamono waaw xoola jojj ko ju bon dajale ay millions ay milliards seetaan ñi xiif seetaan ñi néew doole ñi lot
seetaan ñi feebar pour daal danga ni daal sama stock bi sama banque bi duma ko laal dara jëral duma laal ko jamono dafa tëradi bis bu tëradee nag ci lay sàkk di ca defar sama affaire waaye kenn du tax li ma takkoon daal ma tekki ko waaw moom daal natt na àdduna ni muy doxee daal dencale noonu àdduna seetaan li jekk li war li ko mën a jox tuyaaba buur yàlla ni yaxsibu dafa jortu ni anna maaluhu naka alalam ja axladahu da koy beelal mu sax dàkk ci àdduna déedéet alal mën na lu nekk ba mu des fay nit mu feebaral la ak fay nit mu deel la loolu alal mënu ko de mu dund ci noonu ba dee kalla ak jajj yàlla ne moytul yow mi sa jikko di noonu di jikko yéefar la yun basan wallahi def na ko sànni fil utamati ci safara otom mooy safara wi nga xam ni dana mabbu dana poñete lépp luñ ca sànni mu def poussière wama adraka xamaluma la mal utamatu lan mooy otom safara woow naaru laayil safaraw yàlla la al mu xaddatu ñu taal wa latti wi nga xam ni tatallihu danay alaw teku alal afidati ci xol yi lakk ko gën jaataru lakk leen ci yàlla musal innaha naka moom safara alayhim ci seen kaw ñoom ñiy jëw ak ñiy dajale noonu alal bañ a sàkku tuyaaba bañ a dimbalee bañ a xettalee fajuñu kenn joxuñu leeluñu kenn dimbaliwuñu kenn ku néew doole ñooy ñëw moom alayhim ji waaw safara mi ngi ci seen kaw mu saddatun di lu ñu tegale ci seen kaw fi umudin ci ay kanu waaw mu ma daddatin yoo xam ne yu ñu tàllal allahu akbar ya ilaha al alamin axisna safara dañ ko tabax souterrain la mu jëm suuf di ay kal safara bu nekk def ko ay dal bu ñu tabax rek diggante coffre ya kees ya dal boobu defaat beneen juróom-ñaari safara yépp bunt yi ñoo nekk ci kaw waaye ay étage la yoo xam ne souterrain la allahu akbar àjjana ñu tabax ko mu jëm kaw yàlla nañ ci yàlla tàbbal wal iyaasu billah yàlla nanu yàlla musal ci li nga xam ne mooy safara surtout fii lii mooy saaru ñeyya màkki la wàcc juróomi aaya la li ko waral mooy abraata al abasiya buuru yaman la woon waaye ña ko fa tegoon mooy waa Éthiopie najaasi ñoo ko tegoon foofa mu am doole lool dib kàccoor gis na li nga xam ni mooy rot si ci kaaba gi ci alal at mu nekk ujaaj yi di fa dem abraata ni ngir iñaane leen dana tabax kaaba goo xam ni gu dàq seen kaaba gi la ñoom waa Màkka wëlbat te li nga xam ne mooy ujaaj yi ñuy aj si foofu benn waay bu bokk ci Banu Kinaanata waaw tuddoon tur bu baax waaye tur akub juddu amul solo la am solo mooy jikko ku ñuy wax Malik bokk ci Banu Kinaanata
dem ba ca kaaba ak abrahata ga nga xam ni guddaay ba mënoo teen di ko xool ci sa mbaxana daanuwul ci suuf mu xeeb xelum abrahata daa di ni daa di dem àll toqal ca fa nga xam ni mooy xibla ak abrahata te loolu googu rambaaj moom la rambaaje abrahata ak màkka te ba muy tabax kaaba gi moom abrahata dani daal danaa ko tabax ngir ñaari waa màkka seen néeg boobu ni ko àdduna fonk ngir ujaay yi pèlerin yépp soppi ko dem fonk balxiis ca saba palem ba la mu ko tabaxe woon ci xeetu marbre ak i jëfër ak yooyu yépp moom la abrahata dem jël tabaxe ko néegam boobu kaabaab googu abrahata nag daal ni ginnaaw li am na danaa toj li nga xam ne mooy seen kaaba googu daal di defar ab lël xare moom defar lëlu xare nag pour war a toj si kaaba gi yebal benn généralam bu ñuy wax Onaatatu daan ci ñëw léegi ci ni ko Seydi Hadji Malick leerale moo tax Hadji Malick ni wa fi alam tara maa yasfi sudura liman ara lahu samaun fi ilmi alimihim nekk na ci alam tara luy saafara dënub képp koo xam ni aw mar gaar na ko ci mbirum abrahata mu naan ba mandi lu saafara li nga xam ni mooy naqaram waaw Onaata ba mu demee ba jublu bëgg a dugg Màkka rek ca la ko yàlla yebal mbas mi wàcc ci moom mu daanu foofu di lur comme nag waaw abrahata ay ñey ñooy li nga xam ne ñooy armée bi nga xam ni ak seeni borom ñooy màbb si kaaba ga di ay jàmbaar waaye moom ñaay moom mooy Mahmoud jàmbaar yooyu jëkkoon a dem nag ñu jëlaale 200 giléem yi Abdou Moutalib dem jox ko ki nga xam mooy abrahata jël giléem yi waaye fa mu campé di xaar ba xam waa Màkka lan la ñuy wax ak ban force la ñu am Abdou Moutalib génne waa Màkka yépp ñu dem ci xeeru Sabir dafa ñaan yàlla subhaanahu wa taala baag ñu gisul leer daal ni delluwaat leen ci kër yi gañe nañu ndax mosuñu am menn mbir mu ñu dëgmal di ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala lu dul suñu boroom bu ñu gisee lii nga xam ni mooy leer gi rek ci leer googu mooy leeru Seydina Muhammad daal na ñuy gañe dellu leen waaw kon ñu dem bur yàlla ni alam tara xanaa gisuloo kayfa faala naka la defoon rabbuka sa borom bi asaabil fiili ci borom ñey ya mooy abrahata alabasi moo tabaxoon église am boobu mu tudde ak kaaba ca Sanaa ci Yaman ngir mu soppi ujaaji ñu dem fa bañ a demati Màkka waaye waaje nga xam ni moo bokk ci Banu Kinaana daa dem li nga xam ne mooy ginnaaw kër taqal la nga xam ni mooy xibla ak abrahata nag daal di gën a mer ni wallahi mu waat ne dina màbb li nga xam ne mooy Màkka waaye ba Abdou Moutalib abrahata seen ko toog ci gàngu néem gi waaye góor gi personnalité bi yàlla def ci moom abrahata seen ko muy ñëw mu daal di wàcc gàngu ne gi lal moket ci suuf toog ca ndax
rëy naa toog ak Abdou Moutalib ci kaw gàngu ne gi rëy na ko te itam ayba bi nekk ci Abdou Moutalib ñëwewul a toog ci kaw toogloo ko ci suuf mu wàcc toog ci suuf ngir ormaal ko mu ni ko luy say tànk mu ni ko lii samay tànk daal mooy samay giléem laa lay laaj mu ni ko yow daal bi ma la séenee weg naa la waaye bi nga waxee man xeeb naa la yow kaaba gi mooy sa teraangay ay baay mënoo laaj lu ko aar xanaa say giléem mu ni ko giléem yi laa moom ca faw nag da nga ma jox samay giléem kaaba gi inna lil bayti rabban sawfa yaami kaaba gi am na borom bu koy aaral boppam bu seetaanee nga toj ko suñu yónnee ko waaye samay giléem mu daal koy tànnal ay giléemam mu dem allahu akbar waa Xuraysh si ñoo ñime waay pour yàlla nii alam yi jàll ndax deful kaydahum seen pexe fii toddu lii leen ci sànku aha kay la ñu bëggoon amuñu ko waar sala mu yónnee tayran ay njanaaw ababila yuy way lëngeen nekk ay mbooloo ni ngay gisee njanaaw yi picc yi di àndandoo am bu jiitu yépp topp ji fa jaaloo mu def leen kaas fin naka mboob maa koo leen bu ñu lekk wala boog doomu fur yu bu mën a doon moo xam banaana la wala xaal la wala orange la bu ñu buttee li ca biir lekk ko sànni xott ya noonu la yàlla génnee seen rooya ñu dem safara seen jëm yi tasaaroo ci mbedd mi ndax picc yooyu picc mu nekk yor na aw xeer woo xam ni bind nañ ca turu ka muy rey muy bomb boo xam ni bu wàcce ci kawam da koy rey reyaale ñey wa noonu na leen seen borom sunu borom alage sunu borom noonu la leen alage waaw kon loolu tegtal la ni kaaba gi yàlla la dina ko aaral boppam moom subhanahu wa taala waaw moo koy aaral boppam képp koo xam yaa ngi fexeel kaaba gi rek du la jig xoolal waaja Trump lam ci waxoon xëy na bu daanuwul woon nguuram de dina am leneen lu mu jéem waaye xoolal ni ko yàlla alage fekkewu ko kon loolu mooy sóoratu alam tara incha allah danaa dugal nag ni ñu ko suyee benn professeur ci groupe bi ñëpp am vidéo ñeeya nañu am def na leen yàlla alage woon gis nga Abraata moom ñaayam wa ndeysaan fu ñu ko jëmalee kaaba ga rek mu daal di lànk wëlbatiku ndax gis na lii xew ci Abraata moom gisu ko kon bàyyi ma am na ci yoo xam ni ñoo ëppum xel ñoo gën a ñaw ndax li waral Abraata ñaayam wi gis lu mu gisul fu mu ko jëmalee kaaba ga rek ci xuru mu xammas rek mu lànk daal di boof dégg nga bu ko wëlbatee mu daw bu ko jëmalee kaaba ga mu lànk waaye ñoom ñëpp ba ñu dee Abraata deewul foofa ndax histoire journaliste wala géwél moo koy nettali waaye moom bàyyi nañ ko ba dem ba Yaman journaliste yi nguur ga wër ko mu nettali li nga xam ne mooy mbir mi li leen gaar ak ñuy dee ana ñi nga àndaloon ndax toj nañu kaaba ga mu ni déedéet anañu mu ni dee nañu nettali ba egsi ci ni leen picc yi alage ñu ni ko mu daal ni picc mi ni xaax mi ko war a rey mu daal ni noonu la mel rek aw xeram daal ko ca buntu paleem foofu la faddoo
kon incha allah maa ngi dugal vidéo bi ci panel bi ñëpp am ko kon daal mais noonu mbirum Abraha ngoog at moomu nag ci la ñu bari wax ni ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu kon fii la leçon bi yam asa bayanun linaas wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin ba alxames incha allah sadaqallahu al asim